sama histoire sa histoire wala suñu histoire danga am sa histoire daf lay embrouiller daf lay tracasser bul ko denc pour yow kese Xeweul TV est là pour toi pour sa histoire kaay raconter ko kaay nettali ñu ko kaay diis ñu ko Inch'Allah ensemble ñu trouver une solution à ton problème à notre problème jëlal contact baa ngi noonu 77 904 08 24 77 904 08 24 sa histoire mooy suñu histoire alors bul mës a denc sa histoire pour yow parce que sa histoire suñu histoire. salaamaaleykum yéen waa Xeweul TV. salaamaaleykum mbokk internet Xeweul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalalaat ci seen émission bi di sama histoire nag xam ngeen ni muy demee saa su nekk rek dañuy dalal ñoo xamante ni dañuy wax nettali li nga xamante ni moom la ñuy dund muy góomu xol ci ñoom te mënuñu ko amaana wax sax ak ki leen gën a jege mënuñu ko wax ak mbokk mënuñu ko wax ak xarit ndax jamono ji ni mu tëddee confiance bareetul te am na loo ci xamante ni nit dina ko dund daf koy diis pour mu mën koo expliquer mën koo génne bari na jàngoro yoo xamante ni mi ngi law ci jamono ji te dara waralu ko lu dul stress te stress boobu ku ne xam na ni rek naqaru biir xool moo koy joxe naqar bari na am na lu nit di dund physiquement muy naqar ci moom am lu nit di dund moralement loo xam ne ci bopp lay des ba tax na nag concept sama histoire ku ne xam na ni looloo ko tax a jóg ngir rek dimbali ñi nga xamante ni ñu ngi dund ay naqar ci seen biiru xol te amaana waxuma am kersa sax waaye ragal nañu génne ko ndax duñu xam fu muy mujjee waaye nag dañu ne nit mooy garabam te ba tax na lii ñu ciy jublu sàkkuwuñ ci lu dul histoire yi nga xamante ni dañ ko fiy raconter di ko nettali ñu koy dund mu nekk góomu xol ci ñoom ñu mun leen a taxaw bi nag ku leen ko bëgg a def ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nettali seeni histoire rek mën nga jaar fii ci plateforme Xeweul TV di ngeen am numéro bi bu ko defee daañu leen jotalee ak ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy dund góomu xol yooyu ba ngeen mën a amaana saafara li nga xam ni moom mooy seen mettitu xol ba tax na ñoo ngi fii tey ci Tëngéej daal di seet si woon benn ndaw dangeen ñuy nag lebal rek li nga xam ne moom mooy turam waaye mu daal di fas yéene nettali histoire bu yéeme boo xam ne képp ku ko déglu rek yaakaar naa ne sa xol dina tooy sa xol dina fees te itam di nga bàyyiwaat xel ni jamono ji bari nañu ñuy beddi ñoo xamante ni war nañ leen a jege ndax léeg-léeg nga gis nit ci comportement am beddi ko te intérieurement la muy dund bu la ko waxoon amaana beddi boobu sax du am ba tax na rek dañ koy taataan suñu micro bàyyi ko mu nettali leen ndax nettali ci làmmiñu borom bu ko defee ngeen xam lan mooy góomu xolam moom. salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu soxna si di la dalal ci Xeweul TV tàllal la micro am tey bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi lay déglu waaye itam nga daal di rek jublu ci li nga xamante ni rek moom mooy histoire bi nga bëgg a dégtal ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay déglu ak li ngay sàkku gannaaw buñ la dégloo ba pare. waaw man tey maa ngi nuyu ñëpp ñi may déglu di wax ne rek fi may tàmbalee mooy sama kàddu yi may yëkkati ak lii ma bëgg a nettali képp ku ko dégg rek maa ngi lay ñaan nga taxawuma nga xelal ma nga wax ma nu ma war a def ndax jaaxle ak mu sës ak jaxasoo sama bopp perturbé wu loolu moom moo tax ma décidé tey génn li nga xamante ni maa ngi koy dund depuis ay ati at te mënuma ko wax kenn ndax amuma woon fitu wax ko nit amoon naa tamit kerse bu bari ngir mën koo bokk ak nit ndax
yàlla dafa def en 2002 ñu maye ma am boroom kër. ci ñu ma may nekk sama mbokk waaye man mësuma ko xam, dama daan dégg rekk ñuy wax turam ni mi ngi dëkk Louga, boroom alal la, ma koy dégg ci sama ñoom yaay sama ñoom papa di ko dégg ci famille bi yépp, waaye man mësuma koo gis, xamuma ko woon it miinuma ko. yàlla dogal comme rek dama bokk ci famille boo xam ni ci kilifa lañuy dox, te daanaka muy sama mag ba ci man mii nga xam ni kenn rek laa mag ci suñu famille mooy suñu caatu kër. yàlla dogal ñu may ma ko. biñ ma ko mayee moom dafa tukki woon nekk Italie, def na fa ay at. biñ ma ko mayee def na 2 at muy soog a ñëw. bi mu ñëwee man tamit ma nekk xale bu ndaw, nekk jànk, góor mësul xam lu ma woddoo. defoon na ma sax problème, ma naan man ku ma mësul gis, miinante wuñu, génnuñu sax ba ma miinanteeg moom xam jikkoom wala dara, ñu dugal ma ci sëy boobu. waaye comme ni ma ko waxee rek, dañuy dox ci kilifa ba tax na fi ñu bokk ñun sañuñu sax tey sa kilifa ni la dama lay may diw nga sëy nga ciy teg baat. li ngay mën a def rek mooy ànd ci sa waxu kilifa, ndax ci loolu lañuy juddu yaru ci màgg ci. ba tax na bi mu ñëwee ñëw na, bi mu ñëwee fekk ma ci kër gi, ndax bi ñu ma mayee rek dama jóge Tëngéej dem Louga sëyi. waaye bi mu ñëwee ni ma yow est-ce que bëgg nga ma? ma ne ko su ma la bañoon duma sëy ak yow. mu ne koo xamul noo koy bëggee. ma ne ko waaye samay waajur ku ñu bëgg rek ma bëgg ko, te ku jàpp naa ne duñ ma dugal ci ku bon. mu ne ma kon loolu doy na la. ma ne ko waaw. ñu ànd ci sëy bi def na lu tollook 1 semaine. su guddi jotee duma jéem a jege. jaaxaloon na ma nag, ndax ci début bi dama doon wax xëy ni moom tamit li ma dal ci moom da koo dal, ndax amaana xëy na xamante wuñu, kon mbëggeel boobu munu fa am, ba tax na xirul woon ci man. ma ne dinaa ko bàyyi rek comme moom mooy góor, te man moo wax ak samay waajur ba ñu may ma ko, naa ko bàyyi. te itam man mënuma woon dem di ko chercher ndax bëgguma ko woon, awma woon cofeel boobu ci moom ba mën a dem di ko chercher. waaye ñu dawal lu tollook 1 mois, ñu laaj ma, samay waajur woo ma laaj ma ni ma ndax dégg nañ ni ñëw na, ni ma ndax nu ñu mujjee. man leen ba léegi seqaguñu dara. ñoom nag yaakaaroon nañ ni sax dama am lu ma leen di nëbb, daf ma jël fekkul ci man dara wala yu mel noonu. après biñ ko woowee moom tamit mu xamal leen ni leen déedéet, daa am ay sangat yum doon def, looloo tax mënul woon a seq ak man dara. loolu la leen gëmloo woon. ñuy dem di dem ba bi mu xamee ni samay waajur mi ngi leen di bëgg a jaaxal, ndax mi ngi bëgg a yàgg, te li ko dese woon pour mu dellu bariwul, ci la ma boole ci noonu ci la ma boole ak raqam bu mu bokkal ndey ak baay, ngir moom mu seq ak man, ndaxte moom du woon góor. léegi nag loolu daf ma ni soo ko waxee kenn dama lay rendi. say waajur ñoom xamuñu man may kan, te alal moo tax ñu dugal la ci man, te xamuñu sama alal nan laa ko amee.
xamuñu lan laa def ba am alal ji. ñoom ñoo def lu ba dugal la ci man nag. lu ñu ci góobe nañ ko gar. bés boo jéemee sax pour ŋaang lii dama lay rey say waajur te du mujj fenn. après ñu ne ma léegi nag lu ma ci gënoon a jaaxal mooy rakkam jim ko def loo te moom bim koy def amu ci woon dara loo xam ne duru na lu ko ci neexul wala lum ciy réccu. dafa mel ni daal koo xam ne dañ ko doon dicté rek muy def. mu ne ma kii nii après rakkam ji daal ni ma mooy ki ma booleel mi doon séq ak man ni ma lum la def loo nang ko def ndax daa am pouvoir boo xam ne tey jii loolu ñoo ko fi mu dugg ñoo ko sacrifié loo ngóoraam ba tax na tey jii nii buggul kenn ci mbokkam wala kenn ku ko jege xam ni moom amatul ngóora. moo tax mu dugg ci takk jabar ngir nëbbu loolu. waaw yow nag lii day nekk suñu secret bu ko kenn xam ci àdduna ku dul man ak yow ak moom ak yàlla. li mu la wax soo juumee ba wax ko nit dañ lay rey. loolu nekk góomu xol ci man. bu may booleeg rakkam bu mu bokkal ndey ak baay may séq ak moom donte du sama coobare waaye tey xam naa ni li ñu nekk ni dara daganu ci. sonn naa ba ci kanamu yàlla xaw ma fu may jaar. dama dugg ci YouTube bi ma gis seen page bi ma gis histoire yu mel nii ñuy ñëw di raconter seen vie fii. sama xel moo ma inspiré que ni naa ñëw ma jël seen numéro pour contacter leen mën a génne li nekk sama xol. lancé nag message bi nga xamante ni moom laa bëgg a jàllale mooy waajur yi nañu xool bu baax a baax ci li ñuy dugal seen doom. alalu àdduna mi ngi tax ñi ngi sànk seen njaboot. waaye may ñaan dimbal ku mu mën a dimbali ndax menace bi ma def lii nii sax maa ngi ragal mu dox ba yam si. ku mu mën a dimbali rek na ma dimbali te yàlla tax wutal ma solution wutal ma pexe bu ma mën a génn ci lii ndax xam naa ne sama àdduna yàqu na sax ba pare. mu mel ni sax soxna si xol bi dafa fees ba daanaka mënul sax dégtal li mu bëgg a wax yépp mbokk internet yi. waaye comme ni ngeen ko déggee rek ngeen xam ne ci réew mi ñu nekk àdduna wërngal këpp laay wax nit a ngi fi nekk di dund loo xamante ni doy na waar yéeme na ëpp na tool kenn mënu koo wax ndax tey naqar la gën a dund que bànneexu àdduna. waajur dina ameel doomam àq ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. doom dina ameel àq waajurum waaye waajur dina ameel àq doomam. beneen bi ci topp mooy nit ñi ni ñuy wutee alal wut alal jaral na la sacrifier sa doom jaral na la sacrifier lu gën a cher ci sa bopp ndax ki dem ba jël ngóoraam di ko sacrifier ngir am alalu àdduna joo xam ne tey xañ na la bànneexu àdduna lu ko fi jar. dégg ngeen li mu wax waa ji ñu ko may ngir mu sëy ak moom amul ngóora maanaam il est impuissant. pour mu gën a leer dafa tëlee du góor mënalu ko dara ndax ngóoraam moom la sacrifier ngir am alal. mu ngi ci dëkk bi muy ay mbir yoo xam ni xawma état mën na ci dara xawma mënu ci dara waaye li ma wax ñu delluwaat ci jikko yi ndax ku fëkk yóbbuwul nga yamale am ak ñàkk dërëm ak fukk
am na yoo xam ne dara ci àddina du la jaral nga dugg ci. ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci loolu te yàlla day àtte loolu yépp ëllëg yombal xiyam dañ koy layoog suñu borom. alal bu nekk nit alal boo mënti di am ci àddina bu yombal xiyaamee sa alal li ci gën a ndaw ba li ci gën a bari suñu borom dinga ko layoo ak moom. kon nag ñu bàyyiwaat xel ci lu bari message ak appel bi mu lancé dégg ngeen ko mooy waajur yi lépp lu ñuy dugalati seen doom nañ ko saytu xool ko xoolaat ko te na yàlla kese tax ndax sëy bu yàlla taxul intérêt alalu àdduna laxasu ci wala lal ko doo ci mësa dund bànneex. numéro bi nag di ngeen ko am noonu donc képp koo xamante ni rek soxla nga jot ci moom mën nga woote ci numéro boobu incha allah dinañ la wax fi ngay jaar. mbokk yi tiis na doy na waar yàlla mi am saafara yàlla saafara lépp. yàlla mi moom jéggal lépp loo ci xamante ni rek ndaw si war na ko ci am ci ay bàkkaar yàlla na ko suñu boroom jéggal ndax du ci coobareem. di leen dig daje ci beneen numéro sama histoire ci seen plateforme Xeweul TV. sama histoire sa histoire wala suñu histoire danga am sa histoire daf lay embrouiller daf lay tracasser bul ko denc pour yow kese Xeweul TV est là pour toi pour sa histoire kaay raconter ko kaay nettali ñu ko kaay diis ñu ko incha allah ensemble ñu trouver une solution à ton problème à notre problème jëlal contact baa ngi noonu 77 904 08 24 77 904 08 24 sa histoire mooy suñu histoire alors bul mës a denc sa histoire pour yow parce que sa histoire suñu histoire. salaamaaleykum yéen waa Xeweul TV